asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokk yi ñuy topp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di dikkaat ci xadiisul yawm te mooy xadiisu bés bi ñuy fas yéenee nafar te muy njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi yàlla yebal ci ñun ñu tuxalee ko ci njàngaleem Serigne Touba tey nag dañuy ñëw ci juróom-ñaar yoo xam ni dafa am solo lool ndax mbokk yi dund gi du wéy te bés pénc amul yemuwaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu woon juróom-ñaar a ngi ñoo xam ni yàlla dana leen keral bés pénc fa kere jafe muy sabaatun yuzilluhumullah yawma la zilla illa zillahu te kenn ku ne xam na ni ittaqu rabbakum inna zalzalata saa ba laay ba ca la ca toppaat la ca topp yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu zaatin hamlin hamlaha ila axiri kon mu xel ni bis boobu bis bu tar la bis bu metti la yàlla dina ci keral nag juróom-ñaar ñii bis boobu nga xam ni nit dana ñaq ba lab ciw ñaqam ndax njàqare tiit yal nañu yàlla boole ca ñam yi keral mu ni comme ci jiital mooy imaamun aadilun yilimaan ju maandu imaamun aadil ilimaan ju maandu kon ilimaan dafa war a maandu ndax daa bokk ci ñiy defar pénc mi ak képp kuy boroom xam-xam nekk ci gox wala foo mën a ne yor fa cërub ilimaan fexeel bay def lu suñ boroom santaane nga ciy góorgóorlu sa kem kàttan yonent bi dig na la ni da nga bokk ca ëllëg ña yàlla di keral mu toftalaat ca it ni wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa axfaaha xatta laa yaalamu shimaaluhu maa anfaqa bi yaminihi mu ni ak waajoo xam ne dafa defal nitam lu baax dafa defal nitam njekk dafa saraxe ab sarax def ko xaalisatan li wajhillaahi rek te nëbb ko it axfaaha la wax mu ni nëbb googu mu ko nëbb ba loxob càmmooñam xataa laa yaalamu shimaaluhu ba loxob càmmooñam xamul maa anfaqa bi yaminihi xamul lan la loxob ndeyjooram financé lan la loxob ndeyjooram joxe kon lu ñuy defati dañ koy def li wajhillaahi taala lu ci waa di def na ko def ngir yàlla mu teg ca ñetteel ba ni wa rajulun daatuhu imraatan zaata xusnin wa jamalin fa qaala inni axaafullah mu ne ak góor goo xam ni dangaa am occasion nekk ak jigéen ju la lewul mu woola ci boppam yombalal la boppam wala bopp nga mën koo am mën a ànd ak moom foo xam ne ni di nga ko def ci sa bànneexu bakkan te ne ngeen ko bëggee soxna si xëcc la ci woola ci yow waaja nga ne ko man day ragal naa yàlla fexe ba gàntal ko te yàlla rekk tax ba àndoog moom moyoo ak moom mu ni njàmbarte googu waa ju ci taxaw góorgóorlu ci da nga bokk ci ñi yàlla keral di bés penc ndax alxuraan waxoon nañu inna kaydakunna azim jigéen seeni pexe lu rëy la waaw ku weddi laajal seydina yusuf alayhi salaam mbaa nga jàng taarixam mu toftal ca it ni wa rajulun mutaallaqun qalbuhu bil masajid waaw wa rajulun qalbuhu mutaallaqun bil masajid iza axraja minha xata yahuuda ilayha maam koo xamante ni nii dafa am cofeel ab xolam da ko gàcc da ko wékk da koo jëme da cee sopp bëgg jumaa yi ak jàkk ba saa suy joxe ay waxtoom da koy defee ji ca mbooloo ma ngir dundal jàkka kon xuzu zinatakum inda kulli masjidin lañu yàlla waxoon mu toftal ca it wa rajulun wa shaabun mu ne ak waxambaane joo xam ni nasha fi ibadatillah mu ne nasha fi ibadatillah maam ak waxambaane joo xam ne dafa toll ci digg ndaw toll ci jeunesse am war a mën a dund àddinaam war a mën a topp bakkanam am mooy yëpp waaye nag dëgmal boroomam te mooy sax ci jaamu yàlla di dund diineem di waajal alaaxiraam mu ne ndaw loolu nga xam ni toll na ci digg waxambaaneem wàcc àddina dëgmal alaaxira
mu ni ndaw noonu bokk na ci ñi nga xam ne ëllëg yàlla dana leen keral bis ba ker jafe. mu ni ak waa joo xam ni wa rajulun zakara allaha xaaliyan fa faadat aynaahu biddumuu'i mu ne ak waa joo xam ne dafa toog di tudd yàlla ba ay bëtam di tuuri xéewal, maanaam di déglu alquran ba sa xol tooy ngay tuuri xéewal, wala ngay déglu lu mel ni xasida wala lu lay delloo ci yàlla ba sa xol dellu ci yàlla, ba say bët di tuuri rangooñ ngir yàlla, sa xol na muy dundee. mu ni kooku noonu nga xam ne da koo def rek ngir da koy dund ngir yàlla, ab xolam dafa set, mu ni kooku dana bokk ci ña nga xam ne yàlla dana leen keral bés penc. mu ni wa rajulaani tahabba fillahi summa iftaraqa alayhi, fa mu jeexalee mu ni ak ñaar ñoo xam ne nag dañoo bëggante ngir yàlla rek, seenu ànd, seenu bëggante, seenu kóllëre lépp dafa lalu li wajhillahi taala, yàlla rek a tax, intérêt lalu ko, àddina lalu ko, ay pexe lalu ko. mu ni nag ba suñuy ànd bay tàqalikoo it yàlla rek ay tax, kon ànd ngir yàlla, tàqalikoo ngir yàlla. kon lu mu ci mën di doon mu ni kooki it dana bokk ca ña nga xam ne ëllëg yàlla dana leen keral, ndax àndandoo dafa am solo. almaru ala diini xalilihi, wolof da koy léebu ni wax ma sa xarit ma wax la sa jikko. kon mbokk yi ñu góorgóorluwaat bu baax a baax. loolu di xadiisu bés bi di juróom-ñaar yooyu nga xam ni imaam ju maandu ak kii saraxe te yàlla rek tax ba suy joxe du ko def ngir ngistal, ak waajoo xam ni dangaa toll ci sa digg ndaw, yor alal, yor moyen, taaru, jigéen ñi wut si la nga am opportunité mën a jaxasoo ak ñoom nu mu la neexee, nga won leen gannaaw ngir yàlla rek, da nga bokk ci ña nga xam ne yàlla da leen keral bés penc. mu ne ak kii dundal jàkka ak i juma, ab xolam yépp da ko aj ci jàkka ak i juma, di ca joxe ji ay farataam te yàlla rek tax, saa su jógee xel ma xol ba ma nga aju ca jumaa ja ba keroog waxtu yi ñëwaat mu koy joxe. kooku dana bokk ci ña nga xam ne yàlla da leen di keral bés penc. mu ne ak ki nga xamante ni nii ndaw la toll ci digg waxambaaneem dëgmal boroomam, kon nag ci bi muy am kàttan kooku mënta yem ak ki dem ba dund ba màgget door di dikkaat, ndaam suñu borom moom mooy fa'aalun limaa yurid. kon ak ki nga xam ne dafa day tudd yàlla saa su wala suñuy jàng alquran wala julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala déglu xasida wala lu mën a doon xol bay dund ba muy tuuri xéewal di jooy, kooku ndax alaa bi zikrillahi tatma'innul qulub, kooku dana bokk ci ñu yàlla di keral bés penc. ak ñoo xam ne dañoo bëggante ngir yàlla rek dem bay tàqalikoo ngir yàlla, dinañ bokk ci yàlla di keral bés penc. mbokk loolu mooy xadis bés bi. ñuy ñaan ngeen wéy di abonné tey di ñu laabire seeni xalaat ak di yaatal vidéo yi. ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen dig daje ëllëg ci beneen xadis ci yeneeni tomb ci yeneeni jàngat. jërë ngeen jëf.